60 bi de dañu mag ñun ñep parce que ay mama ak mam la ñu koy def at bu ne période bi nak def na période bo xamne dañuy préparer dug ci toli dug ci nawet manam fi bi ñu xeye dem nañ ci al bi and ak salti ki waxtaan ak ñom deglu sen ñaan ñom itam ñaan nañu ko jam am comme niñ koy defé ak bu ne fitu ane bi at bi nga xamne chrétien yi ak musulman sen or defa tomber ci sen cérémonie bi fi nak ci village bi ñun ñom dañu jaxaso do xamé catholique bi do xamé chrétien donc ci cérémonie yi def bi mo mujjé ci cérémonie avant ñu defat benen cérémonie décembre day nek fête de récolte ñom itam dañu ñaan ku baax ku barkel ñaan nañ ko te yaakaana ne biñ ko ñaan bu léegi am na te dëkk bii nag dafa nekk dëkk cosaan bu mag a mag Sénégal bi mu nekkee Sénégal ba léegi ku fu mos a nekk président muy Senghor muy Abdou Diouf muy Ablaye Wade muy Macky Sall ñëw na fi ñu ñaan kon nag am ay gënañu barke te ñu itam ñu ngi leen di ñaanal yéen journalistes yi parce que yéen ay fesal yaakaar naa ne organes yi présenté yépp vraiment yéenay tax nit ci gën a xam suñu tradition te tradition bu baax day accompagner te gu nga développé parce que nit ki pour nga développé ko ñu ngi fii man prof université la depuis 33 ans fii moom ci boppam am na lu leen yàlla may ñoom seen fesal fetel la à part fetel bi ñoom ci ay mbiru lam ay morobu lam la ñuy yëngu maga ñeneen yëpp fi lañ ñëw maanaam dëkk bi ku ne sa cosaan lii la ñun dañu am cosaan fetal ñuy am cosaan lii ñuy am cosaan lii mais ñun ñëpp dañuy boolo tey xamee woo musulman bi xamee woo chrétien bi xamoo intellectuel bi xamoo kan ñun ñëpp ñoo boolo di ñaan ñaanal Sénégal yëpp ñaatal ni réew mi ñaanal yéen yéen journalistes yi parce que communication aussi dafa miti li ngeen di gis fii ngeen di nettali fii nag wax dëgg yàlla amoon na seen benn naatango boo xam ne bi mu déggee fetal yi rek dafa daw bu yegg ci guy bi mais loolu yëpp ci suñu cosaan la rek waaw loolu daal wax dëgg mooy sensu suñu jógee fii nag dañuy dem suba incha allah dem defar ci tool yi di xaar noonu nag nee nañ gis nañu wax dëgg hivernage bu naatange taw yu naatange ñaan nañu aussi jam te jam nee nañu yàgg kër bi jam rek moo fi mën a am dara mënu lu am parce que yàgg nañ di ko ñaan wax laa leen ne ku mos a nekk Sénégal président Sénégal ñëw nga ci fii si toog ñu ñaanal la te yaakaar naa ne jamono rek moo ko